salaamaaleykum ñun ñooy mouvement bi ñu tuddee Sauvons la République danoo ñëw fii ci kanamu conseil constitutionnel pour jébbal kilifa yi nekk fii benn bataaxal bi nag liñ ci jublu mooy wone ni Sénégal gii kat fi mu toll président biñ fi fal dafa wàcc pouvoir bi nguur gi nga xam ne dañ ko teg ci loxoom daf ko bàyyindi ci diggante loxo premier ministre bi muy buur di bummi di yëkkati di teg bay dugg ci li nga xam ni constitution bi président de la république rek la ko may muy diplomatie ak lépp li nga xam ni dafa jëm ci kaaraange réew mi loolu mu ciy def ay déclaration bay dugal Sénégal ci ay responsabilités yi nga xam ni mënul tukkee ci baatu boppam loolu la ñu ñëw jébbal ko conseil constitutionnel pour wax leen ni ñu jóg taxaw jël ay dogal ci yooyu fànn ñu ngi ciy woo nag bépp Sénégalais ñu ngi ciy woo bépp patriote bi nga xam ni Sénégal soxal na ko pour que ñu taxaw ci bii ba max mu jëm kanam ba réew mi delloo ko ci li nga xam ni moom la constitution am taxawal jaageen bi. Lamine nag man neexul ma Lamine man soo ma bàyyi la. bul bàyyi buur bul ma sa bàyyi. non Lamine baa ma bàyyi. non buur du ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne damay bàyyi. bul ko def nag bul ko wax sax. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen like vidéo yi gars yi du wàññi dara ci seen voilà quoi like leen gars yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha mais day ñaan tamit day listixaar gars yi. gis nga yow père paa bi man paa bi wax dëgg yàlla xaw ma commissaire nan mais père am nga jot nag vraiment wax dëgg yàlla temps bi nga doxantu nii ba conseil constitutionnel dem foofu naan da ngay clamer pour ñu tëggaat élection yi mais paa bi yabaate na nag nee na dafa dem conseil constitutionnel pour ñu tëggaat élection yi parce que le président Bassirou Diomaye Faye nee na moom de président bi dafa démissionné bàyyee nguur gi premier ministre bi quoi waaye ndaw Samba père nag wax dëgg yàlla waaw ñu ngi jégal de mais maanaam yàq nga say tànk de waaw it li nga dox nii temps bi nga dox nii dem ba conseil wax dëgg yàlla yàq nga say tànk temps bi mënoon nga dem rek jàkka ja boo demee foofu toog foofu def fa say ñaan jégalu yàlla suñu boroom def say salaatu ala nabi waajal tabaski baa ngi ñëw nga ñëw fii dem conseil constitutionnel naaj bu tàng bi taxaw foofu ne ne da ngay def sa dëkk man daal man wax dëgg yàlla man Sénégal daal nga wax conseil constitutionnel ñu daal di annuler mandat wu président bi yow quoi yow yaa am pouvoir boobu noonu yow yaa am pouvoiru dem ba conseil constitutionnel ne leen ñu annuler mandat wu président bi tëggaat élection yi waaye ndaw Samba ma ne yéen yi bu ko xale doon xalaat sax ma ne waa xelu xale ko jàpp mais magum jëmm quoi magum jëmm moo toog di xalaat bi nee na lii mii mooy xalaatam te jaral na ko sol dàllam dem ba conseil constitutionnel yàlla baax na ñu ngi xaar résultat yi waaw bu élection amateur rek ñu jaaraat fi ñu jaaroon ñu voté woon ñu ngi fi de père nag wax dëgg yàlla da ngeen wax di xalaat nag di leen xalaat seen xel yi lu muy jëriñ lu dul xalaat ñun ñoo voté woon ñoo faloon Bassirou Diomaye Faye les conseils constitutionnels na tëggaat élection yi na tëggaat instant bi yow nañ la jox dëgg ñu tëggaat élection yi ñun ñu voté woon ñu ngi fi ba léegi suñu carte d'identité yi réerul mu ngi ñu denc waaw buñ tëggaatee élection yi ñu voté waat falaat Diomaye la non am na xalaat yoo xalaatu xale la vraiment wala moom mu commencé nax nag paa bi damaa yaakaar daa commencé nax wala ndeysaan dëgg la xelu mag la yor xam nga xelu mag nag day soppali ko xelu xale yenn saa yi boo demee ba yenn âge yi nii commencé jëm ay 90 ans yooyu ay 70 ans xel mi commencé nax affaire yoo xam naa xel mi moo commencé nax mais vraiment père jaru woon ngay dem de waaw yàq nga say tànk de waaw li moom maa la ko wax moom. voilà bu aussi ci yéen journaliste waaye na ngeen xool nu ngeen def ba fay lempo rek naata pour terminer man na ngeen xool nu ngeen def tamit ba fay lempo yi bëri ba nu jàppoo ba nu jàppoo coow li lempo bi la bu ngeen dajee tamit xool leen nu ngeen def ba fay lempo. non bon je vous dis honnêtement dama lay wax rek xam nga aussi waxtaan day wax dëgg ca la mënu leen non mënul nekk buñu da ngeen leen daal moo mën a nekk tëj presse
kooku moom mën naa nekk moom facilement en 24 heures aucune benn rajo du tàkk benn télé du tàkk benn journal du génn kooku moom mën nañ ko mais fii dama lay wax rek sama aqul ahi taala kenn mënu ko fii ci presse bi dama la jox un exemple rek dama la jox un exemple nga mën a xool économie de la presse nu mu dégradé wu man ba may commencé le quotidien en 2003 j'avais une gestion saine di am dama doon am xaalis le journal se vendait à 200 francs les publicités étaient là mais après qu'est-ce qui s'est passé kenn jëndatul journal pourquoi parce que les sites ont foisonné lecteur bi soxlaatul mu dem jëndi journal li mu soxla ci information dina ko am ci site bi ñu ni déedéet nga ñëw fu 5 journaux 6 journaux doon génn léegi 45 mooy génn ñu émietter le marché. Troisième élément ba nga xamante ne c'est important mooy la baisse des prix des journaux on a été démagogique. di jaayee journal 100 francs. man nag problème bii nii dama ci bañoon a dugg sax mais xam naa ne il faut que ma dugg ci parce que gars yi li tax ñoom ñu dëkkoon di dund ci ndodd askan bi ñu dem ba ki nga xam ne moo leen doon protéger nekkatu fi ñu bëgg a taxaw ne ñoom mënuñoo fay pourquoi yéen kan ngeen yàpp kon yéen Macky Sall diiran bu mu fiy nekk yëpp yéen mosoo leen a fay impôt ah ok kon lii moom man ok man maa ngi soog a comprendre lan moo taxoon ñoom ñii ñu doon acharné wu ci kaw président Ousmane Sonko man maa ngi doog a comprendre lan moo taxoon ñu doon yàq deru président Ousmane Sonko maa ngi doog a comprendre lan moo taxoon ñuy bind ci moom ay livre di xool wax ju gën a ñaaw ñu di ko teg ci deram bi ndekete lii la woon ok loolu olof yi naan lu tëw xam dafa yàggul moo nekk nii parce que ñii ñoom ci ñoom la ñu waroon a bind livre parce que si ñoom ngay gisee ay doomu réew mi ñoo xam ne ci réew mi lañ juddoo peut-être xawma sax mais en tout cas ay doomu Sénégal lañ ci li ñu wax yor fi ay entreprise yor ay employés di leen liggéeyloo te doo fay impôt léegi nguur gi changé nañ ñëw na nee nañ da ngeen di fay impôt ñoom nee nañ impôt bi mënuñu ko fay parce que li tax mënuñu ko fay mooy li ñu dajalee te fayuñu ko moo bari loolu yëpp tey bu ko état bi ñëwee ne ko bëcc seen kaw mooy entreprise yi day tëj wax ngeen dëgg état bi na ñëw tëj entreprise yi parce que mënoo leen ko fay kon dinañ ko tëj te gis nga tëj biñ ko tëj daa doon loo xam ne lu yoon la parce que nag doo leen nekk ci am réew di liggéey ci réew mi te doo leen fay ay impôt xam nga ñun ñu ngi doon wax ay entreprise française yi nekk naan entreprise France yi du ñu fay impôt Sénégal France lañ koy fayee mais ñoom sax ñu ngi fay impôt France mais yéen ñi nekk ci dëkk bi juddoo ci réew mi nag waroon a bokk si ñi dooleel réew mi di néewal doole réew mi yor fi ay entreprise te doo leen fay impôt yéen ku leen gën a doy waar amul moo tax da ngeen war a fay bu fekkee nag benn méthode benn kii ngeen teg benn solution mooy ñu tëj seeni entreprise buñ ko tëjee kan moo ko yëg xanaa ñi fay liggéeyee peut-être parce que du ñàkk na am na ay doomu Sénégal yoo xam ne foofu la seen wërsëg doon jógee peut-être ñooñu bu entreprise ba tëjee mën naa am mu def effet si ñoom lu mel noonu mën nañ ko ci sédd waaye tamit nag lu mënti xew duñ sédd ba bàyyi leen ngeen yor seeni entreprise di yoreel état bi ay milliards doo leen ko fay moom kay lenn mooy mën a nekk da ngeen ñuy wax naka ngeen ko mën a fay ngeen xool ngeen koy fayee bu dee état bi ànd na ci ak yéen chaque mois wala chaque année ngeen dugal temps ba xaalis bi jeex mais nag wax dëgg yàlla bàyyi affaire bi noonu li doon am mënatul nekk loolu jeex na ki leen doon protéger ngeen di def seen yëfi tappale yooyu nekkatu fi maa xamu naan da leen di may ay impôt yéen kay kii yàgg na leen a may da ngay doog a fësal nii naan may na leen te moo ngi leen di may lu moomul moo tax yàllaa ko natt moom sax jotul signé décret ba nga xam ne mooy wane ne may na leen seeni impôt léegi nag gars yi da ngeen di fay yéen ñi nga xam ne yéen ñëpp daawoo leen fay leen benn El Hadj Ndiaye bu 2STV laa gis mu taxaw yëkkati loxoom ne moom daf daan fay te bi ba fi ñuy waxee nii mu ngi fay impôt normal gisuma keneen ko ci am fit yëkkati kàddu wax li mu wax parce que daawoo leen ko def da ngeen daan tappale léegi nag tappale yi dafa jeex fay leen da ngeen fay de waaw suñu xaalis lekkuwul fii moom lu fi waay góox di nga ko góoxi na yoon def liggéeyam parce que nag ñun loolu lañ ñu doon wax na yoon def liggéeyam instant bii na yoon def liggéeyam force restera à la loi voilà
c'est yàlla moo mën de c'est ñun fii liñ fi daj ay waa ji lu nekk daj nañ ko fi lu nekk dégg nañ ko fi jaay ñu doole di ñu tooñ buñ ñu waxee ñu ne ñu na yoon def liggéeyam force restera à la loi ku dee sa yaay juraat léegi nag bal bi wëlbatiku na te li ci gën a doy waar mooy yéen da ngeen di tooñ te ñun daawuñu tooñ ñun ci suñuy dëgg lañ nekkoon mais yéen da ngeen di tooñ yéen a ameel askan bi fay leen bor bi wasalaam. président Diomaye Faye mënul defar réew mi man mi mu tabb may limaanu jëwriñ ñi mënuma defar réew mi. lu ne laa fi gis booy jàpp fi xoolal buy lu muy di kii xanaa Sonko xaar ba kii Sonko la waa APR laa ko foog ñëw modifier mais lii Sonko la lii moom Sonko la. président Diomaye Faye mënul defar réew mi man mi mu tabb may limaanu jëwriñ ñi mënuma defar réew mi. waa Moussa day tee. yow booy li moo tax nga may pose loo booy jàppal lii ñu see waaye. booy la ma tax ñu see. booy jël sa malet ñu see booy teel lii ñu see yow ay affaire yu ñaax feer yi nga may woon. billaahi zéw ma. booy Moussa yow Sonko lu mu fi teg lépp avant muy toog nekk fii naan dañuy mise à jour Sénégal ba ñëpp jeunes yi ñëpp taxaw ànd ak moom xeexal ko di xeexal police ñi xaaj ay rekal mesal bàyyi fi suñu yaay suñu bàyyi dem di xeexi 15 heures ay yow manifestation yu métti tàng jër naaj bi tàng jër ba fii bu ñëw ba fii ni naan ñu ay mun ma ko yor jomaay mun ko yor benn dafa bu dañoo waroon wax li avant waxal yow dafa mel ne doo patriote si waat yow yàggoo suivre président Ousmane Sonko ba maa ngi suivre lii foo am la ay déglu lii rek yow lii buñ la waxee ne la Ousmane Sonko moo ko wax sax yow waroo koo gëm yow la ma tax mais yow lii Ousmane Sonko waxul lii waaw lii moom sa yow waay booy dafa leer nañ booy dégluwaatal vidéo booy dafa leer nañ lii sa waay lii Ousmane Sonko la seen bi bësaatal vidéo bësaat ko président Diomaye Faye mënul defar réew mi man mi mu tabb may limaanu jëwriñ ñi mënuma defar réew mi diglul lii soo ko xoolee xam ne dañoo dagg ay wax président Ousmane Sonko depuis muy politique ba léegi nii lañ ko mas di def léegi bu fekkee da nga yaakaar ne lii mooy original bi defal ndànk ma génnee la original bi. booy fi amul leen la fa booy yow nii rek ngay def heure bu ñu waxee dara Ousmane Sonko nga ne da ngay génnee ay solution mais génnee fii moom amul leen la fi génn lii dafa leer Sonko dafa daw res affaire bu metti mu bëgg a daw li ñuy def dafa metti bësal vidéo bi nga seetaan dafa metti te boo paree nga jàpp sa malet ñu joué jàmm jooju nag dafa war a ànd ak ñu bëgg suñu réew bëgg suñu réew mooy léeg-léeg réew du état rek moo koy développé président Diomaye Faye ñun ñëpp a ànd fal ko waaye moom dong mënul defar réew mi man mi mu tabb may limaanu jëwriñ ñi mënuma defar réew mi ak ñi ma àndal ñëpp am na luñ ci mën am na lu ñu mën a tële surtout réew moo xam ne dañ koo fekk ci ndool bëgg koo yóbbu feneen moo tax ci anam yooyu nag day laaj ñuy daje sénégalais yëpp di daje léeg-léeg ñu am lu ñu bokk ne lii dañ koy defandoo loolu solo li tax mu am solo. léegi yow gisal nga sa bopp. si parce que yow waa APR nga war a xam ne ñii ay tappalekat lañ ñii dañ leen a jox nguur 12 ans ñuy tappale di sos di créer lu amul ba ñàkk nguur gi continuer waat bëgg même tappale yooyu ñu doon def ñu continuer ko mais yéen ñi nga xam ne ay patriote ngeen yéen a war a bàyyiwaat xel président Ousmane Sonko bu baax a baax di moytu ñu leen di jaxase ak moom. parce que ñii ay yàqkat lañ imagine toi yow vidéo bi ma woon nii kuñ ko woon lan ngay jàpp mooy da ngay jàpp ne Ousmane Sonko dafa wax ne mënul yor réew mi te moom moo ñu laaj réew mi bañ jox ko daj ci ay coono yu métti mook président Bassirou Diomaye Faye tey bu ñu wëlbatikoo ñëw ne la mënumaa yor réew mi maag Diomaye Faye yow mi nga xam ne xamoo nu mu demee da ngay découragé mais loolu da ngeen ciy bàyyi xel booy jëlee sa malet ñu waay lépp ak man la rek yow da ngaa téye lépp ak man la da ngaa téye jëlee naanal lu sedd xam naa instant bi téye rek yow te bu mu la dalati nag boo moytuwul dañ lay génnee si patriote gi léegi nag. non lii kay saay. booy teel lii ku amul ngëm sama koy maa ngi jégal. léegi dóor naa la ci vidéo bi dama lay dóoraat ci play. non loolu mu ta nekk. ah yow jàpp rek. yow miin nga defet. mënul nekk. miin nga defet booy. jéer rek booy tey sama gàcce gi fa laa koy waxee. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar
dafa amoon genn góor gu ñëwoon ci Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jógoon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqaliko ak néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidi Mokhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bi commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz